أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xaddiisu bis bi mu di xaddiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an aishata radiyallahu anha anna rajulan ista'zana ala annabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal i'dhanuu lahu bi'sa aqul ashira muttafaqun alayhi sayyidatuna Aïcha yàlla na yàlla dolli ko ngërëm ma wax ne benn waay yëglu woon na ngir bëgg a jàll si ista'dana ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne i'danu digal leen muy jox leen ko ndigal ngir mu jàll si lahu ñeel ko daal di cay teg ne bi sa bon na aqul asirati mbokkum giir ga bokki xaddis bi dafay tegtale ci daganuk jëw ñi nga xam ne dañuy yàq mu mel ne am na ñoo xam ne jëw leen lu dagan la loole nag ci la lii bokk moo xam ne yëglu woon na di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne jox leen ko ndigal mu ñëw ba pare daan ne kookat giir gu mbokk am nañ mbokk mu bon te mel ni kon ka nga xam ne mi ngi ci ak sikk ak yàq nekk ci lu bon da ci am ñoo xam ne deesu leen suturaal ci lañ nekk des war a fesal la wax ko bañu xam ko mbokk mi nag dikkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaawam yëglee nañ ko may mu jàll si gannaaw ba nga xamee ne mbokk mi tam moo yëglu loolu la ca teg kokkat giir gu mu bokk am nañ mbokk mu bon muy bi sa aqul asira yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal waaye yàlla na yàlla musal ci lépp loo xam ne ay yàqal ak sikk ba nga xam ne dee suñu ko askana dee suñu ko itam di jëwe in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh